waaw asalaamaaleykum mbokk yi nu dikkaat fii si preguntas diarias mooy laaj yi nga xam ni dañ la koy laaj bis bu yàlla sàkk wala bis bu nekk mën nan la ko laaj na como te llamas mooy nan nga tudda wala noo tudda. Yo me llamo Awa, man Awa laa tudda. ¿Cuántos años tienes? ñaata at nga am. Yo tengo fii yaa fi def at bu la neex mais fii man 30 ans laa fi def fanweeri at. Yo tengo 30 años. 30 años. Yo tengo 30 años. Man fanweeri at laa. ¿De dónde eres? Yow waa fan nga. Yo soy de Mauritania. Man waa Mauritania la. ¿Dónde vives? Fan nga dëkk. Yo vivo en Barcelona. Man Barcelone laa dëkk. ñëwal si fii. ¿Cuál es tu profesión? Lan mooy sa métier? Yo soy cocinero. Wala nga ni yo soy abogado. Man toggakat la wala waxkat la. ¿Cuál es tu estado civil? Estado civil mooy fii day wane ni yow ban danga mu nga jabar wala waxamaane nga ba léegi. Bueno, yo soy soltero. Man waxamaane la amaguma jabar. Yo soy casado. Man am naa jabar nama takkante. ¿Tienes hijos? Man nga ni hijos mooy góor yu mooy doom yu góor. Hijas mooy doom yu jigéen. Niños mooy xale. Niñas mooy xale yu jigéen. Niños mooy xale yu góor. mais niño rek fii nii benn lay wax. No tengo niño. awma doom wala awma xale. Si tengo un hijo. am naa benn xale. Si tengo niños. si am naa ay xale. ¿Dónde naciste? mooy fan nga juddoo. Yo nací en Madrid. Man Madrid la juddoo. ¿Dónde creciste? Creciste mooy fan nga màggee. Yo crecí en Sevilla. Man Sevilla la màggee. jërëjëf comme ni ngeen ko gisee nii rek laaj yi dafay nekk laaj yoo xam ni saa yu nekk dan la ko mën laaj te nit ki bu la waxee lii rek daanaka doo xam lépp ci moom mais lu ci bare danga koy mën a xam. ok merci jërëjëf.